bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu an jaari al badii wa xadimi shafii wa ajabil kawn mawlana xadimu rasul kaana lahu bi karamihi albaqi alxadim wa xaada lahu maxtaara lahu. mbokki taalibe yi noo ngi dale suñuy kàddu ci sant suñu boroom mi nga xam ne jaam bu nekk seconde bu nekk ak kers bu nekk rek li mu war a sax mooy sant boroomam ci fànn yëpp nag di julli ci ki nga xam ne it mooy moom la ñu yàlla booleel muy suñu bunt muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye di sant ki nga xam ne cër bi nu am ci lislaam moo ci suñu cër muy sëñ Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal sëñ Touba Cheikh Mahamadou Muntaqa nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu yaakaar ndax moo toogee buntu kër sëñ Touba di ko saytu yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér ba li mu yéene ci lislaam ji rek def ko ci coobareem waaye di ñaanal it sëriñ bi borom pàkk bu sell bi ni ko sëñ Birane waxee muy sëriñ Xaadim Gaynde Lo mu yàgg fi lool te ànd ak wér nga xam ni mébétam leen rek la mooy ñëpp jariñu loolee yàlla na ko ci suñu borom defal lu fete kaw njortam te nu ànd ko moom di nuyu nag mbooleem jëwriñ yi nga xam ni ñoo teew ci jataay bi dala ko ci sëñ Birane Ngom mi nga xam ni moo jiitee université xasaayit ne ci bopp ba ak sunu mbokkum taalibe bi suñu Mortala Kan nga xam ni lu jëm ci communication ak fànn yi dox diggante sëriñ bi ak taalibe yi moo ca nekk ko ñaanal yàlla moom tam yàlla woyofal yéen bi di nuyu itam sëñ Ousseynou Gaye del Samb bi nga xam ni moom moo lëkkale mboolem jëwriñ ñi ak liggéeyu sëriñ bi bu ñu leen tuddee rek ñooñu day mel ni tudd nañ ñëpp te gannaaw jotaay bi waxtu bi dafa xat te ñu fas yéene ci jariñe ci ñu bëgg a waxtaane loo xam ne muy xasida lan mooy lan mu mel ne suñu borom tabaaraka wa taala yonent bu mos a yebal jamono jox na la ngànnaay loo xam ne boo ñëwee moom la ñuy tuddee sa pàggu téef nga xam ne looy def ca loola nga koy defee niñ ko xamee rek ci mboolem yonent yi li nga xamante ni yonent yàlla Moussa alayhi salaam li ko suñu borom joxoon muy kéemaanam di pàggu téefam muy yet wa mu yoroon lu ko mas a jaaxal rek bu ko sànnee mu nekk jaan fajal ko soxlaam mu dem jëlaat ko mu nekk aw yet ni ko yàlla defale woon tamit yonent yàlla Isa alayhi salaam nga xam pàggu téefam moo doon bi suñu borom bi ko suñu borom bindee ci anam bu yéeme te mooy mu am waajuru jigéen te amul waajuru góor ba tax suñu borom ni inna masala Isa inda allahi ka masali aadama xalaqahu min turabin summa xaaloo kun fayakun moom la sëñ Tuubaa di wax ci xasidaam gi nga xam moom lu tënke fukkuli wasra bi bii di ci tagg Sayyidatuna Maryam waajuram di ko ci wax Seydina Isa di ko wax ni yaa umma ruuxil maliki yaa umma jaalil haaliki ibnuka laa bi haaliki indal alil mu masiki kon kun fayakun googu nga xam ne genn wàllu nit la woon genn wàllu malaayika loolu moom la ko yàlla joxoon muy kéemaanam nga xam ni médecine fu mu àgg rek Isa weesu woon na ko ndax médecine moom àggul ci jàkkal am néew te wetu càmmoñ gi néew bu mu ci mas a laal nga dund lafañ bu mu ci mas a laal nga dox gumba bu mu ci mas a nga raay si bët nga xool loolu la ko yàlla joxoon nga xam ni semmal na mboolem ñi nga xam ne ñoom la jamante loon te ñu nekk ci wàllu médecine waaw li ko suñu borom di ko wax ne ko wa tuhil mawta wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhil mawta bi isnillah bu léegi suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni yonent yëpp ni ñu ko xamee kenn ku nekk bu ñu boolee li ñu am lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee lépp la ko yàlla booleel jox ko mu boole gi fi boppam muy alxuraanul karim ndax yeneen téere yi ñu leen jàngatee muy tawraat yàlla wàcce woon ko ci yonent yàlla Moussa muy Zabour mu wàcce woon ko yonent yàlla Daawuda nga xam ni yahuud yi ñoom ñaari téere lañu am
injil mu wàcce ko ci yonent yàlla Isa diine yooyu dafa mel ne ci bi ñu ko jàngatee dafa mel ni rek ki nga xamante ni ci wàllu enseignement primaire ak secondaire ak supérieur mu mel ni alxuraan ni mu mel mu ngi mel ni liir boo xam ne dafa juddu nga di ko wutal yére boo doxaatee ay weer wala at yére yi da koy cëkk nga wutal ko yeneen yére waaye day dem ba toll moment boo xam ne ci magee yére yi moom dootu ëpp dootu yées si jëmm ji toll rek lay toll loolu mooy alxuraanul karim yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu yéeme mu ñëwee tamit ci circonstance yoo xam ne gën a yéemeeti ndax benn ki mu ko wàccee muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu bokk ñoom ay ummi yu leen ay lettre leen du ñu jàng du ñu bind yonent bi ñëw nag doon ko pire moom nga xam ne boo bindee turam wan ko du ko xam du bind du jàng yàlla wàcc ci moom téere bi nga xam ne moo jaaxal savant yëpp jaaxal waa science jaaxal ñëpp te ba tey jii mu leen di gën a jaaxal muy alxuraanu karim yàlla wàcc ko ci dëndëm ci xolam wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala xalbika la ko yàlla wax bi lisaanin arabiyyin mubin jibril laa ko jox mu ñëw wàcc ko ci sab xol nga xam ne alxuraan téere bi ñu jàng ci xolam yonent bi la jógee ku ko xam ne foofu nga ko jëlee kooku yàlla jox ko pàggute boobu mu ñëwee itam moom ci circonstance yoo xam ni booba li saw ci arab mooy poésie moo xewoon ci ñu foor ci lool ñaw ci lool ku la dàq way nga ni kii yàlla jox ko alxuraan mu tëj seen gémmiñ ñoom ñëpp waaw li sëñ Tuubaa doon naan wa wal kitaabu lladi maa fii min awajin liman yasiru ila mootil bariyaat yi nga xam ni téere la boo xam ni dafa weddam loo waxkat yëpp éloquent yëpp loolu mooy pàgguteefam sëñ Tuubaa nag ñi suñu yaakaar wala yi fi jaarati kenn ku ne am nga si pàgguteef moom nag bis bu ko suñu borom indee muy ku ñu désigné li tubaab bi wax désigné ku ñu tànn ko tam ngir mission bu rëy te mission bi fañ ko tànnee mooy li ñuy wax alamul arwaax booba ay ruu rek ñoo am suñu borom tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal ko koo xam ne bu ñëwee bu liggéeyee ba dem kooku moo war a ñëw nag saytu liggéey bi def ci li ñuy wax maintenance mu ñëw war a toppatoo liggéey bi ci fànn yëpp nag ci anam yëpp biñ ko defee loolu nag mu wax ni ahadtu rabban kariman an akuna lahu abdan xadiman li xayri xalqi fi zamani dama signante suñu borom contrat ci ñëw ci àdduna fas yéene doon jaam bu yàlla di jaamoo ma sangoo ko di liggéeyal yonent bi abdullahi nag nga xam ni moo waral xaside yi ak xadimu rasul mooy maqaam mi gën a kawe ci li ñuy wut ci yàlla wax naa ko ci suba rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy abdullahi nga xam ne alquran moo wax ni wa innahu lamma xaama abdullahi yad'uuhu kaadu yakuna alayhi libadan suñu borom moo ko tudde abdullahi saa bu masaan di bàyyi ko ci mbindeef yi jëm ci suñu borom ci lay tudd abdullahi mais bu bàyyi ko ci suñu borom nag jëm si ci ñun ci lay tudd rasul kon abdullahi moo gën a fool rasulullahi subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa kon loolu moo tax dara garaat yi yàlla yi joxe li ci gën a rëy mooy doon abdullahi moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee bërit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko loo tànn mu ne ko ñaar rek laa bëgg mooy doon abdullahi doon xadimu rasulika di la liggéeyal ñu tegal ko ay sart yooyee mu jaar ca bi mu nee bërit rek tàmbali ñu xam ne kii mën na ko ndax fi mu jot a jaar rek ci biir réew mi ñu xam ne mën na ko moo tax bi mu nee na bi ma duggee ci gaal gi ci lañ tamponné mbir mi allamani rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu zil madina kon boobu loolu lañ ci lañ ko daal di tamponné abdullahi jooju def mu tàmbali di saa boo ko gisee jëfi abdullahi lay def di wax abdullahi yor melokaanu abdullahi wa xadimu rasul yi ci fànn yëpp ba sunu borom tabaaraka wa taala xëcc ko taf ko ci boppam jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaarale ko ci seen diggante loolu liñ ci bëgg a wax mooy ñu bañ di jaawale mbir yi te sëñ bi saa bu dee bind day wax ne yàlla lay dëgërloo waaye yonent bi laa jaarale ci seen diggante waaye doo gis mu ne dëgërloo naa yonent bi kenn du dëgërloo nit wa siqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afi waaye maal Mustafa la maal Mustafa kon moom la doxalee ci diggante bi
Abdullahi jooju mu daanaka xasidaam boo dugg du wax ñaari bayit wala ñetti yu firndeel ni loolu mooy li ko tax a jóg maqaama mu ne nag ñu ngi ko koy wutal waaye li mu wutal boppam doon ko moom mooy Abdullahi te loolu ñu gis ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko reye mooy dañuy wax wasatiya ne ci digg bi nga xam ne du ëpp du yées yonent yi yëpp bari na ci ñuy wooyee ñoo xam ne feeñal nañ seen nit lu tax ñu wooyee leen yàlla ñi ma tudd léegi gis ngeen li indi saalis salaasa yooyu Sëñ Tuubaa di wax ne yaa jumlatan xat sallasu li ko indi mooy ñoom dañ ni Mariama yàlla la doom ji yàlla la Isaa yàlla la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mus sa indi lu ëpp sul bët yi ñi ko gëm bañ jiñ ko yàlla waaye wàccul tamit ba seen xel di ci def nii ci moom mais dafa ne ci digg bi rek Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee foofa la ne moo tax mu tànn Abdullahi wa xadimu rasuli daal di wax ni fa man saahu kaw nii xadiman nabi la daa ghiyaabi falam yaarif xafaaya jamilati képp koo xam ne yaa ngi sikk sàkk wala mu lay naqare wala ngay mu tuuti ci yow doon gi ma doon Abdullahi wa xadimu rasul da ngaa xamul rek taar yi nekk ak rafet ak honneur yi nekk ci doon Abdullahi wa xadimu rasul yi waaw loolu nag bu ko suñu borom takkale loolu nag ci la ko jox pàggu teefu boppam muy loo xam ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko siñanteel moo tax xasida yi laaj bu am solo la lan mooy xasida ndax yonent bi ñëpp xam nañ wax naa ko sànq ni ummiyu la du bind du jàng te it suñu borom moo ko wax moo ne ko bu ma la bàyyi woon rek nga mën a bind léegi gars yi daan wax ni yaa copié alxuraan wala dañu la ko dicté nga bind ko te loolu sax wax nañ ko waaw mu ne ko wax na ko kon ne ko bu ma la bàyyi woon nga bind dañ wax ni iktata baaxaa dañ ko imla mu bind ko loolu nag bi Sëñ Tuubaa ñëwee it ci la wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu waroon def te defu ko man ñii maay ko war a defal te it dama ci jubóog sama borom jubóo ceeg moom ñu tànn ma nag ni ma loolu yaa ko war a def muy lan lépp loo xam ne waroon na ko bind ci dundam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalik ne famaa yëfi mu'jizatan nabi yajuusu fi karamatil wali lépp loo xam ne bu ko yonent defee moo gisa lañ koy tuddee bu ko keneen ku dul yonent defee ci gaa yu baax yi karaama lañ koy tuddee loolu tax sëriñ bi ni karaamati xattu yadi wali jazab azamahu maanaam sama moo ji sama karaama mooy li sama loxo di doon bind te suñu borom yemu ci mooy ismullahil azam mi nga xam ne soo ko xamoon tey bu la neexee jant bi taxaw fi mu taxaw du ma sa so bu la neexee nga randal géej gi loola suñu borom bi may liggéeyloo loolu daf ma koo jox dénk ma ko kon loolu moo tax fàggu téefam mooy xasida yi mu doon bind loolu yëpp nit ñoo xam nañ ko ndax di ko suñu borom waxee ci alquran ne ko wala taxutuhu bi yaminika du ma la bàyyi mukk ngay bind ci sa ndeyjoor bi isan la taabal mu tudd pourtant suñu borom mënoon na ko wax ne ko du ma la bàyyi nga bind ko ci say loxo waaye ndeyjoor la jëfandikoo waaw sëñ bi tamit bi mu ñëwee ñu ñëpp min nañ bay di niñ ko jàng ci midaad yi jàng ko ci limaahin bashirin yamini alayha daynu xattin yuri sunan shafiin kafaani duna durrin zawil baxi sama ndeyjoor dafa ameel boru bind xam nga kenn ndeyjoor lañ ko waxoon ne ko doo ko bind sa ndeyjoor mu ni sama ndeyjoor daa ameel boru bind kan ci nga xam ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yónnoon ngir muy ramu jaam ñi mu dellu waxee ko neneen yamini alayha daynu xattin xawaaridan ci muqaddamat bi xidmati xilli zilmani jahadi sama ndeyjoor bi dafa ameel yonent bi boru bind te daa fees dell te làmboo ngërëmal yàlla kon loolu bor bu muy fay la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw wax na ko nu ne yamini alayha daynu xattin yuri sunan yamini alayha daynu xattin yuri sunan kon boru bind la daynu mooy bor loolu nag biñ ko dénkee ñu jox ko nag mboolem matuwaay yi nga xam ne day tax liggéey boobu mën a jàppandi ci moom bokk na ca daa ji muy binde ay jumtuwaay xalima yi binde Sëñ Tuubaa musul yor lu nu la pousse sax musul yor ci loxoom daa xalima kese la mas di yor waaw nga xam ne ay loxoom nii la def
saa boo gisee mu ŋàbb rek daal la ŋàbb wala xalima mbaa téere waaye amul leen lu mu daan ŋàbb waaw moo tax sëñ bi daal xasida yi sax tur yooyu la koy jox da ngay gis mu naan xilaami alayha wax naa ko léegi sax day noo xante xilaami samay xalima la wax mais foofu am na yoo xam sax du utiliser baatu samay xasida mais samay xalima lay wax wala mu ni midaadi wa aqlaami samay daa ak samay xalima waaw te parce que loolu ay jumtuwaayam la woon barke bi ñu ko ci defal ñun ñëpp xam nañ ko li ci def mooy gannaaw dañ koy liggéeyloo ñu may ko accès ndax pour nga liggéey kër boo ci liggéey boo jëlee mindaan sa kër mu lay liggéeyal boo bëggee liggéey bi jàpp ni da nga koy may accès fépp kenn du lem mu di fa dem moo tax Sëñ Tuubaa bi ñu koy liggéeyloo ñu may ko accès fépp suñu borom am ak foo xam ne góor yàlla mosu faa ñemee takkam ñu may ko accès mu fay dem ngir mën a xam lu mu bëgg bi ni mu mën ko bind loolu da ko bind waxal ko boppam dafa ne sallamte nii min kulli su'in wa balaa fa sirtu mutlaqan wa ghayri kubbila suñu borom nee na góor yàlla gu mën a doon am na foo xam boo fa àggee fa ngay yem waaye man dañ ma mbàyyi yàlla fu ma neex laay dem waaw mutlaq mu dellu waxaat ne makkanani fii lawxihi wal xalami waaw wa minhuma yaaxudu ilman xalami neen suñu borom dafa may accès ci àllowe mahfuuj ak xalima ga yàlla moom mooy def accès ma fay dem waxtu bu ma neexee ak saa bu ma neexee daal ci teg ni wa minhuma yaaxudu ilman xalami xam-xam bu ngeen gis sama xalima indi ko foofa la ko jëlee kon nag defe naa ne xasida kon mooy pàgguteefu Sëñ Tuubaa mu wax bu jël baat bi sax moom moo ko tudd boppam man waxuma ko moo wax ne kas bi yam tawxiidun wa matxun min nabi man sama pàgguteef mooy bind di tagg yonent bi ak di wéetal yàlla waaw ali tasima xafoori musni bi kon loolu mooy pàgguteefam bi nga xam ni moom lañ ko joxoon bi mu ko yoree tamit mu defee ko ci anam boo xamante ni ñëpp xam nañ ni lii ku ñu mayul accès mënoo ko ndax xasida yi bari gi mu bari loolu bi ñu seetee ñu ëpp li ñu bind ci àddina bi bu ñu seetee Sëñ Tuubaa li mu bind ñu séddale ko ci gerte ak seconde ak heure yi dina jël ay millions at lay war a jël ci ku dund ci kaw suuf moom mu def ko ci diirub 45 ans waaw 45 ans rek parce que sëñ bi xamal ni mu ngi tàmbalee bind dëggantaan ci sas te mooy bi sëñ Mor at mi sëñ Mor mujjee ci àddina ci la Sëñ Tuubaa tàmbalee bind kon mbind mi du 70 ans de 45 ans la ci la bind lépp lu mu bind ci la ko bind loolu nag kon da ngeen xam ne am na kéemaan ku ci ne ndax wax naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund gi mu dund 70 ans 63 ans man ngaa jàpp ni 6000 ans la wala nga ni 600 ans la parce que lu tax mooy Sëñ Musaa Ka màggu bisam moo di màggu arab moo di màggu bisam moo di màggu weer ci doomi arab weeram di am atam di lim fa yàllaaw loolu la Sëñ Musaa Ka wax kon boo xoolee loolu rek da nga mën a dégg li ma la bëgg a wax Sëñ Tuubaa tam dund gi mu dund moo waxal boppam ni xustu xayaatan laa turaa li xayri dund naa ci kaw suuf dund goo xam ni dund gu amee ñoom njëriñ kenn mësu ko fee dund waaye nag bu mu leen yéem dund googu kéemaan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci kéemaan yonent bi sama dund man waaw loolu moo waral nag bi ñu ko joxee moyens yooyu nag moom te mu utiliser ko ba def ci loo xam ne ci ak njàmbaaram ndax nee na xaabaabal naa te li ma ko yóbbee mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sakirtu min xam ne mahabbati nabi la wax fala azalu fi sana bi mutni bi damaa mandi ci sàngara si bëgg yonent bi ba bëgg yonent bi bu doon sàngara la ma ci naan ba mandi ba xaabaabal naa fi ma yem la woon sax weesu naa ko waaw te ci biir liggéey boobu tamit ñu boole ko malaayka yu koy saytu ndax Sëñ Tuubaa am na ñu ma ko wax ci mag ñi ne leen bu leen defee dañ maa bàyyi woon noonu may bind rek mais dañ ko daan jox waxtu ci misaal ñu ne ko xasida ak maraaxib ci 5 minutes lañ la may bu ko ëppee rek da ngay ñàkk yi nga mujjoon a bind waaw moom noonu lañ ko doon saytoo xasida gu nekk ñu may ko heure bu nga koy bind waaw ba moo tax te sax bind na ko moom mooy man nee na xasida gu gàtt gu gudd sama xasida yëpp a yem li ma caam rek mooy damay bind bañ ni may yemal fii ma yem fii moo tax xasida ak benn bayit am na xasida ak ñaari bayit am na xasida ak ñetti bayit am na ndax fuñ ko yem loolu fa la yem
kon noonu la faggu teef de muy xaside yi ñuy jàng kon nag bu fekkente ni wax ju mel noonu sëriñ bi indil nañu ko ba noppi ni ñu ko sëñ bi waxoon ni sama yàpp yaram laa dagg jox leen loolu ku ñëw ba songu ci xaside war cee demati rek sa xel war naa dellu ca loola ñaareel bayit mooy ni ma ko waxee barki démb bi muy jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci géej gi ci yooyu mu doon jaayante da caa boole woon ne ko fas naa yéene sa turu sell wi saa yu ma koy tudd bu fekkoon jublu ma penku sax danaa war a ëlbatiku ba jàkkaarloo xibla bi soog koo tudd beneen bi mooy jaayante naa ak yow ne saa yu may tudd sa tur yi même bu ma fekkoon ma jàpp danaa yeesalaat jàpp soog koo tudd beneen bi mooy su may bind sa xaside yi ba sa tur yi su ma amoon or daay or sa tur saa yu may bind su ma amoon daay or moom laa koy bindee waaw waaye gannaaw jàppandiwu ma nag danaa fas yéene mu nekk daaju xonk mbaaju vert nga xam ne suy bind turu yonent bi noonu la koy def gis ngeen bi mu ci géej gi li mu ko jaroon mu dem jënd paaka bu ñëw teg fas yéene ko daggee yaramam ngir rek mën a am lu xonk lu mu bindee turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag xamaguñ ko fa àgg moom loolu lu mu ci jaayante woon la bokk kon xaside yi noonu la demee ci sëriñ bi bari na nag sama kalaas ñu koy jàng ñoo xam ni ñàkk a xam lan mooy xasida moo leen di yóbbee ci yenn melokaan yi loolu nag ku koy jàng war ngaa mel ni kuy julli xasida moom soo ko lay jàng war ngaa mel ni kuy julli ku jublu kaaba gi jàppali sa borom mu ngi lay gis boo ko gisut it moom mu ngi lay gis kon xasida yi ci tënk rek sëñ Birane fàggu teefu sëñ Tuubaa la nga xam ni sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko tànn jox ko muy loo xam ni maanaam lépp lu mu am ci la ko am ndax sëñ Tuubaa wax naa ko démb dafa wax ni mat yi lawu xat xaadali maqaama lam yaxwihi man fi layaali xaama xam nga afaan dafay tagg ñi naafila guddi di fanaane julli guddi ba wax ni tatajaafa junubuhum an madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun suñu borom nee na sama xol sedd na ci ñi nga xam ni bu guddi jotee ba ñëpp di nelaw ñoom dañuy jóg bàyyi lal yi di déeyanteeg man ñooñu sama xol sedd na ci ñoom loolu sëñ Tuubaa nag ñooñu yàlla ni sedd na seen xol tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox na ma maqaama moo xam ni xamuñu ko sax ba di ko sàkku te ci tagg yi ma doon def yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci laa ko am kon loolu weer firndeel na ni xaside yi mooy fàgguteefam li nga xam ne moom laay mujje mooy dafa ni ak saba nii matxu rasulillahi maa gaaba anil kummalu awliyaa yi nga xam dañoo mat ci yàlla ba motti nga xam ne ñoom la ñu wooye ñi gën a mat ci wàllu yi ne mu wax ni lii di sama fàgguteef mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam fàggul na ma loo xam ni ñoom loolu jàppuñu ni loolu am na maanaam nit mën na ko am ump na leen muy mbóot moo xam ni suñu borom da ko dencoon ci barab ba ma ñëw mën ma seela ne waaye lii moo la koy may ma ne ca loola bañ ne ma léegi mën ngaa dem jël ko yaa ko moom lew na la doom loolu nag mooy pàgguteef gii ñu ko jox muy xasida yi kon nag ci tënk rek bu dee ci arab nag xasida mu li mu doon ak ci Sëñ Tuubaa bokkul ndax xasida ne dañuy wax ni lu mu néew mën a mat juróom-ñaari bayit waaw bu dee ci Sëñ Tuubaa nag li xasida doon bokkul ak li mu doon ci arab ndax Sëñ Tuubaa moom exception la waaw loolu daal liñ ci mën a tënk bu fekkee am na yeneen laaj wala ñuy waaye war a bëgg a laaj rek ñu laaj ko ndax bokk na ci liy neexal jataay bi waaw bismillah waaw loolu laaj comme nga daanelee rek ñiy wax ni bu matul juróom-ñaar mu doon xasida léegi abyaat mooy lu ko différencier ak xasida waaw xam nga baytu dafa loolu dafay delluwaat ci poésie xam nga Sëñ Tuubaa li gën a yéeme ci ay mbiram mooy mënoon na ñëw rek indi kéemaan gi nga xam ne day way te jaaru fu mu war a jaar ci njàng xam nga ma wax mu nekk loo xam ne day xëy rek ñu ni kii kat jàngul suñu borom a ko jàngal waaye sëñ bi fu mu war a jaar ci njàng ci poésie ci arot nee na arot sama bàyyi ma ko jàngal suñu war a tisali moom moo ko jàngal ci anam bu yéebe boo xam ni maanaam tey dana gudd waaye ci gàttal sëñ Mor sax ci biir njàng mi tawat na ci tawat bi métti ba sëñ Tuubaa laata sëñ Mor di wér maanaam téere ba yéeme na goo xam ni waaye tari na ko façon tari goo xam ne yéeme na nga xam ni fu mu war a jaar ci njàng ci coono dafa jaarale fa ak njabootam ndax amul sëñ Tuubaa moom yooyu daaw ci dox waaw lépp rek da koo teg ci maanaam njàmbaar ak coono ba am ko ba noppi nag suñu borom soo ko jël nag xam-xamu boppam jox ko moo tax
poésie da koo jàng fu mu ko war a jànge waaye ci biir poésie dañuy wax ni baytu mooy al bayt abiyat mooy pluriel bi baytu mooy singulier bi ñu ne baytu abiyat ay bayit mooy abiyat baytu mooy benn bayit léegi bayit mooy day am lu ñu tuddee sadru ak ajsu sadru bi mooy genn bu njëkk bi xaaj njëkk bi lu mujj li mooy ajsu waaw am na sax yeneen tur yoo xamante ne xëy na bu ñu ko doon jàngale mën nañoo bañ a concerné waaye ci biir loolu bayit yooyu sëñ bi dafa wax ne arut nag bi ma ko jàngee ba noppi suñu borom ci boppam mi moom arut bind ñuy jàngale arut yàlla moo ñëw arut jël arut jox ma an nahwu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wali bi ayaanu li ñuy wax grammaire ak li ñuy wax poésie ak li ñuy xam-xamu bayaan muy li ñuy tuddee éloquent yooyu suñu borom moo ñëwal boppam ñoo joxal ma ko boppam fu mu masamee mu jële ko fa asal bu mooy rekk yi nga xam ne fu mu nere dañ ko fay jële ñëw jox ko mu ne dem na sax ba ne sama naxwu ak sama arut sama poésie dañuy demaale aljanna ñoom àjjana leen jëm te ku ci jàpp ñoom fa leen la jëmale fa leen la jëmale waaw loolu kon loolu mooy bayit jamoo abyaat xasida gi mooy jëmm lépp boo ko boole waaye bayit nag mooy li ngay jàng ku lu demee ni wajjatu kulliya bi hamdin wa shukur loolu mooy sadru ila waliyil muminina wa shukur moom lañ tuddee aj loolu boo leen boole nag mu nekk bayit waaw jërëjëf kon laaj ci waaw baxaru maanaam ñaata la waaw ndax est-ce que tamit bu fexew ma jotaay bi wala beneen ndax du ñu ci mën a dikkal waaw baxaru yi moom xam naa danaa la ko junj rek bu ñëwaatee ma wax la baxaru bu ne fu mu jógee ak ko maanaam lu ko waral waaw historique bi waaye baxaru xaside yi maanaam poésie fukki baxaru ak juróom la benn waay teew la turam moom moo ko créé fukki baxaru ak juróom am na sax ku ci dolli juróom benneel léegi fukki baxaru ak juróom benn la nga xam ne li ñu liñ ci min mooy rajas ak tawil ñun ak basit ñu fekk am na yeneen sax yoo xam ne sëñ bi lu demee ni mudaari nga xam ni moom la sëñ bi wooyee innani uztu bil ilahi al muayni min jamii al ada kulli laayni fuulan mafailatun maanaam yooyu bu ñu ñëwaatee dinañ ci ñëw muy fukki baxaru juróom benn sëñ Tuubaa rek moom mu dolli ci benn muy baxaru mooy bu nga xam ne baxaru la boo xam ne amuloon ci daaja arab yi mu ñëw way ko li ci yéeme mooy li mu ci way sax bariwut ndax am na gum ci njëkk a way tudde ko nuzhatul aashiq moom la njëkkoon a way ama muy dem ci géej gi ana mbokk taal bi ci mbooloo mi sax ku ma ko joxoon fan yee waaw muy nuzhatul aashiq xam ni boo ko lay jàng am na sax bayti mooy bu yoo xamante ne ba mu jeex da caa ñëw kooku la njëkk a way ñaareel bi mu wayet mu yeesal ko muy mawaahibu naafi bu nekkee ci géej gi nit ñi bisee lam ca dolli mooy madal xabiru lisaanu sukri waaye fii ne ba léegi nii ci mbindum sëñ bi xamaatuguñu yeneen xasida yu mu waaye baxaru yooyu lu dul mawaahibu madal xabiru lisaanu sukri kon moo lay xameel yéemeeg daaj bi waaw baxaru boobu sëñ Tuubaa moo ko yokk ci baxaru arab yi waaye baxaru arab yi fukki baxaru la ak juróom benn bu dee rajas la mooy mustafilun boo nee mustafilun mooy jaawartu bil mustafilun mooy peese bi furxaani rab mustafilun bi yal muayn mustafilun maanaam noonu lañ koy peesee waaw bu dee lu demee tawil mooy fuulan mafailun ñeenti yoon mooy lu demee ne yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi bu fekkente ne basit la mooy mustafilun failun mooy lu demee ne wajjahtu wacci liman takrimuhu baana fii shahri mawlidi man fil bahri rabbana waaw nga xam ni loolu mooy nga xam ne way bala ñu koy mën a reconnaître faaw mu tegu ci yooyu waaw man juróom loolu mooy arut waaw arut jëlaat benn laaj rek waaw daal di mën a dem ci kañ bi bu amee beneen laaj rek waaw di laaj xasida yi bu ñu mënee dikkal ci xasida yi nga xamante ne moom la sëriñ bi njëkk a bind yenn ci xasida yi mu njëkk a bind waaw sëriñ bi sëriñ Tuubaa moom dafa bokk ci ay cëram mu jaddit nag lu woyof la ci làmmiñ waaye ñi ko doon sa bëriwul ndax bu ñu seetee ñi ko mas a doon ci jamono ñeent lañu ñii ni juróom
mosu ko weesu nga xam ne Omar Abdul Aziz moo ca jiitu bokk na ca al-Baqlani ak Isfirayini imam Shafi'i waaye mujjatatu mi'atul xaamisa moom mooy imam Xasaali ginnaaw Xasaali la kenn doonaatu mujaddid xool li fi jaar tey góor yàlla ponkal kenn doonu kenn ba ni Sëñ Tuubaa ñëwee nga xam ni borom ki doon joxe charte yi dafa mujaddid am charte dafa ni wa shartu fi zalika an tumdil mi'a pour nga nekk mujaddid jamono bi ngay feeñ day fekk téeméer bee di jeex bii di dugg si Sëñ Tuubaa lu mu feeñ charan nga xam ni 1270 nga xam ne 30 ans bu ko ci tegee rek siècle dugg loolu mooy benn charte bi wa ala hayaati fekk ngay dund nekk ci biir gaañu dégg nga wa an yakuna jaami'an li kulli fan bokk na ci charte mujaddid boolem fànni xam-xam yi da nga koy peeg waaye wa an ya'umma ilmuhu ala zaman sa xam-xam tam du yem ci gox bi nga ne rek mais waa jamono yëpp dañuy nangu ni yow yaa fi sut waaw wa an yakuna fi hadisin xadrawi hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit yëpp da nga koy xam yi wér yëpp da nga koy xam moo tax Sëñ Tuubaa ngay digg mu naan ci wakaana mu naan rafi'u bir fa'il kitaaba wal furu' ma ahadisi sihah mooy hadis yu wér yi kon wax nañ ne am na yu wérul hadis yu wér yi nag mooy yoo xam ne juróom-benn yi ñoo ko solo waaw muy Daawuda Abu Daawuda Ibnu Maaja Nasaa'i Buxaari yu Muslim ak Abu Hurayra juróom-ñeent benn ñi xasida yi maanaam hadis suñu daje rek yooyu ñuy tuddi hadis sihah sëñ bi ni suñu borom maa ngi lay ñaan nga yëkkati alxuraan ci man ba mu kawee ak hadis yu wér yi ba yàgg sax man ko atatani jamee doo na sara bi jox nga ma lépp te doo ko nangooti waaw léegi nag loolu mooy mujaddid ko li nga laajoon waaw xasida yi njëkk a bind nag maanaam yeesal mujaddid gi la dugg da ngay gis ne mu ngi wane li doon gi mu doon mujaddid mooy lu fi gaa yu baax yi masaana bàyyi te mooy xam-xam yu am njariñ te yi gudd ba kenn mënatu koo jariñu yi réer yëpp Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa wut benn téere daana ko jaral mu dox dëkk ak dëkk jóge na fii ba dem ba gànnaar am téere yu muy gëstu ji ndax boobu tëj jiit gi la am na téere war na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko war na koo yeesal te téere yu amatul ci jamono wala fi mu am bëreetul muy wër di ko téere bu mu ci am bindu bu wesar lay doon ndax mag ñi bu njëkk moom daawuñu way téere moom Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a def téere xam-xam mu ñëw di yeesal bokk na ca yi mu njëkk a taalif Ummul Barahin imaam Sanusi moo ko defoon di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di walli di xutbu moo defoon téere boobu bu Sëñ Tuubaa ñëwee fexe ba am ko daa da koy yeesalaat muy Mawahibul Xudus bi ñuy jàng nga xam ni lépp ci tawxiid lay kii nga xam ne bu lay jàngal masaalik sax da lay wax ni la wa baadu fa tawxiidu munqasimun lil qismayni fasaara tawxiidi day ni dégg nga daane fa awalu bismi tafaqquhin duhi bi maanaam dafa wax ne tawxiid ñaari tawxiid la benn bi mooy bii ngeen miin mooy takallum la bi ci taaruf la daa ni takallum bi mooy boo xam ne indi woon naa ko muy téere bi ma woy te mooy téere bi ma wesaloon bi ma woyoon te cëtu Yonent bi wax Sanusi wesaloon ko kon loolu mu ngi ko bindee Mbàkke Kajoor ci téere boobu bi mu ko bindee ba noppi bàyyam Sëñ Mor Anta Sali ku mu daan jàngal tawhid di la ko jàngale ci Ummul Barahin dafa mujj bàyyi Ummul Barahin di ko jàngale ci Mawahibul Xudus bi Sëñ Tuubaa bind bokk na ca téere yi mu yeesalaat ci Mbàkke Kajoor ci nga xam ne ñoo yooyu njëkk a bind téere bi nga xam ne moom lañ tuddee mu layinu si jour nga xam ne bidaayatu hidaaya la tuddoon imam Xasaali yi may tudd moo ko taalifoon sëñ bi taalif ko tudde ko mu layinu si jour bokk na ci tamit Laxdari bi nga xam ne suñu wax Abdourahman moo ko defoon Laxdari mu yeesal ko tudde ko al Jawharun Nafiis ak téere yu bare bari lu demee ne Zuhdu Sixaar bi yooyu yëpp fa la ko taalifee kon loolu ngay laaj mooy xasida yi sëñ njëkk a taalif téere xam-xam la waaye Sëñ Tuubaa mu ngi njëkk a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Mbàkke Bawol nee na fa laa njëkk a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa laa gane àddina fa laa njëkk a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ba léegi nii gëstukat yi xamaguñu wala gisaguñu ko wax ne xasida gii la Sëñ Tuubaa njëkk a tagg Yonent bi moom la njëkk a bind tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw loolu moom laa wax ni ba ci gëstu yi ñu mujj def rek ci màggal gi weesu borom xam-xam yi bi ñu dajee rawatina wàllu reexee ni nga xam ñoom lañ dënk wàllu xam-xam bi ba léegi nee nañ xasida gi ñi sëñ bi njëkk taalif moom ni ñu ni gii la moom kenn mënagul ko wax ñu ngi gëstu nag waaw ñu ngi gëstu waaw gi mujj moom waaw ku ne xam na ko loolu moo ko xool boppam xam nga xaatimatu munaajaati
bil xatti xam nga ñu bari dañuy bàyyi xatti bil xatti rek waaye boo nee xaadimu munaajaati rek wax nga musiba mooy tey laay mujjee dee ak suñu borom boo fa foofu ngay yem te kon sëñ Tuubaa moom da ngay wax kon da ngay yemale ay mbiram waaye tey laay mujjee dee ak sama borom ci bind waaw loolu mooy xaatimatu munaajaati bil xatti ah waaw ak li mu ci wax lépp nga xam ne kéemaan la xasida bu yéeme la goo xam ne bari na sax ñu koy dingat ndax ñàkk a xam ci suñu borom dara waaw waaye moom la sëñ bi njëkk a mujj a bind ci li ñu gis waaw ci li ñu gis waaw xasida yi ñu miinoon bu njëkk ñi nga xam ne daan nañ ko jàng comme bu njëkk parce que dañoo miin jës bu muwaahibu muqaddimaat am na ñu ne ak miin ya maanaam yo est-ce que dafa am yeneen yu ci dolli ku waat waaw am na yu ci dolli xam nga Sëñ Tuubaa gis naa ko ci Minanul Baqadim Sëñ Basiru wax ne Sëñ Tuubaa woo na ko bis mu ñëw mu teg ay gaal tel xasida mais mu joxañ gaal yi naan ko Basiru gaal yi haasi sanadiq intalaat min munaajaati bi labzi wa xalami maanaam mu ne ko gaal yi nga gis daa fees tell ci lu ma doon déeyaale ak sama borom ak yonente bi ci sama kàddu bopp ak sama xalima bopp ne ko waaye walay sa fiha xarfun illa fillahi wa rasulihi amul wenn xarafu ci ne lu bu génn yàlla ak yonente bi amul waaw daa ne ko yàlla bégal na ma ne ma nangu na ko nangu goo xam ni képp ku yàlla ma si yónni jamono ñëwee nga ma ci bokk na ci li muy tiitaroo ëllëg ci biir aljanna lu mu ko waxee loolu ba eggal nag Sëñ Tuubaa ne ko nag ne Basiru man soxlawu ma sax ku ko gis ndax loolu ma ci am suñu borom doy na bokk na ci malaayka yi li ñuy xëlantoo bu ëllëgee ci àjjana di ko woyantoo léegi nag bi mu waxee loolu sëñ Basiru kon loolu moo lay xamal ne xasida yi bu njëkkoon bariwul woon ndax soxlawu ma ku ko gis yi sëñ bi wax ba tax na ñu ci mii noonu mooy ñetti fas yi man ñi ñetti fas yi lañ ko daan wooye muy jës bi mooy ak mu xadamaat bu amee lu ca dolli ko mooy ni nga ko waxee léegi miimiya waaye nag juróom-ñeent yi moom njaareem siiw na ni sëñ bi njaareem la ko taalif bi mu paree tamit mag ñi daana ko jàngaloo mag ñi ni ñu ko xamee nga xam ne turu bopp tarjumaan lay wax rek bu bëggee jàngalu fataha danaan faqat nasarahu laahu rek ñoom ñu xam ni fataha fatan la ci jublu bu bëggee jàngalu ahbabtum inna laa maana lay wax bu bëggee jàngalu malaktum mu ni min yow min isnayni waaw ndax xaside yooyu li ci ëpp da ko def ci weeru gàmmu moo tax yooyu tamit juróom-ñeent yi tam bokk na ci yi nga xam ni mag ñi daa leen ko jàng ginnaaw ba nag ci ginnaawam la xataab ba feeñ nga xam ne ñu bari ñu ko miin Sëñ Sefaal xataaba waaye xasida googu ci ginnaawam la feeñ ñuy dem nag ba ñim ñaanoon boromam ex ndax dafa waxoon suñu borom ne ko wali yëhëb bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha maa ngi lay ñaan jëmmi jamono nag ma may mbooloo moo xam ni sama araf yi ñoo koy liggéey di ko saytu yàlla nañ ci yàlla boole